yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلاة وسلاما على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين gannaaw sunu sant sunu borom bi subhanahu wa taala julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeelaat comme niñ ko daan defee wa tabarakallahu ñu àndaat ak yéen ñu ci sourate Maryam ba tey ñu ngi la doon wax gaa ñi nga xam ne wutu nañ seen maam yooya wutin gu bon ci njabootu Adama ga daggale ci Idris Nooh ak njaboot Ibrahima ga Ishaqa Yaquba rawatina Ismaila yenent yu baax yu tedd yooyu yàlla ne ñi ñëpp gindi nañ leen tànn nañ leen fa tabarakallahu ñi doon ñoo xam ne ay gaay yu baax lañ suñu jàngee ay yàlla yi ñu toroxlu rot su jooy waaye gannaaw bañ fa jógee ko seeni sët ñenn sa ñoom ak mbon dugg leen ñëw wutu leen kutaay goo xam ne kutaay gu bon la lu ëpp sa ñoom xaaj jël seen yoonu bopp di def la leen neex sànk julli topp bànneex waaye fa tabarakallahu bànneex bañ topp mooy waaye yàlla ne ñooñ danañ tàbbi safaraay xayoon lañuy tàbbi muy xur la sa jahanama waaye itam lu dut ku tuub ndax doomu aadama bu nëree si ñaawteef ba yàlla nam koo gindi mu dikk ak réccu mais lu des ci dundam dootu def si bàkkaar gannaaw bi mu réccoo lam def naqari ko
yàlla ne ne ñooñe tuub di sell jëf-jëf ji yiw nee na dana leen dugal ajana te itam fay googu yàlla faya leen ajana du si wàññi dara mu doon ajana yi sax amul génn ajana joo xam ne yàlla ñu ko dig te dana ñëw ajana joo xam ne fa tabarakallahu jàmm rek nga fay dégg mooy ne malaaka yi salaamun salaam yàlla di leen wërsëgal si biir ajana bi suba ak ngoon te tamit gis nga ko ajana gi moom la yàlla jox jaamam képp koo xamante ni ragal na léegi nag gis nga ko jibril nee naa leen démb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yu toogoon na ñeent fukki fan jibril ñëw waaye ba jibril ñëwaatee nga dégg mu ne ko gëj naa laa gis jibril na ko ñun duñu wàcc lu dul seen ndigalu borom bi nga xam ne lu nekk ci suñu kanam ci alaxira borom bi la ñeel ak àdduna si mbir si suñu gannaaw si mbiru àdduna moom la ñeel te tamit borom bi mooy borom bi nga xamante ak lu dox si diggante loolu yëpp moom la ñeel te mooy ki nga xamante fàttewul la bàyyiwul la te na nga xam ne borom boobu mooy borom asamaan ak suuf jaamu ko muñ ci jaamu bu koy jaamu amul kenn koo gis sax koo xam ne tuddee nañ ko yàlla mos ko am nit ñemewu ko ndax yi nee naa la yéefee bu ko tuddee woon yooyu doomam yàlla doom ja dafa tàgg gis nga ko fa kàccoor bi ku si mel ni Ubay ibn Xalaf wala ibn Muxira gis nga ko taxaw di weddi dekki na ndax ñoom buñ dee danañ génnaat yàlla na axa kay kanaa du faat rek maa ko bindoon etc yooyu yëpp mën naa nekk kon ñu xam ne képp kenn amul kenn ku mën a kii yàlla rek ci yàlla léegi nag li ñu war a jàng tey mooy ñu ngi amoon si bañ boofee sa bis jahannama ji moom ñoom tooñkat yi yàlla muccal ñu ragal yàlla yi tooñ kay yéeféer yi yàlla bàyyi leen nag ñu doy boof si jahannama safara sa fen dak léegi nag ay ñu war a jàng mu ne wa iza tutla ndem jàngeef nañ alim si ñoom ayatuna suñu ay ma alquran bayinaat yu leer yi ayatuna suñu ay ma alquran bayinaat yi aji leer xaala wax na allasina gaa ñi nga xamante ni kafaroo weddi nañ allasina ñeel gaa ñi nga xamante ni amanoo gëm nañ na ayul fariqayni umu si ba ana ban si ñaari kuréel yi xayrun moo gën maqaaman si saxuwaay mu ne saa suñ jàngee suñu ay mu alquran nga gis yéeféeri xaala wax na allasina gaa ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ allasina ñeel gaa ñi nga xamante ni amanoo gëm nañ ayul fariqayni ana ban kuréel xayrun moo gën maqaaman si saxuwaay yàlla mu ne saa suñu jàngee suñu ay mu alquran wa tabarakallahu saa soo ko jàngee si ñoom nga gis ñi ne ñaari kuréel yi kan moo si gën saxuwaay wa axsanu nadiyan ak kan moo gën si garam place dégg nga de ñu ngi ndamoo seen kër ya ñu ne waaw yéen jullit yi ñu ne yéen kan moo gën a rafet kër ak ci penc yi kan moo gën a rafet penc yi ñu ngay ndamoo lool de moo tax mu ne way saatut laa ndem jàngeef nañ xaleem si ñoom dégg nga de ayatuna sinu ay mooy alquran bay naa suñu yaa ji leer xaala wax na allasina gaa ñi nga xamante ni kafaroo weddi nañ di lesina ñaal gaa ñi nga xamante ni amanoo gëm nañ na ayul fariqayni ana ban kuréel si ñun ak yéen xayrun moo gën maqaaman si saxuwaay wa axsan te moo gën a rafet na diyen si garam place ana kan moo gën a rafet saxuwaay kan moo gën saxuwaay si ñun ak yéen ak ku gën a rafet garam place si ñun ak yéen yàlla na leen cam loolu ngeen di tiitaroo wa kam ahlak naa bari na bu ñu alagee xablahum ñu leen fi njëkk min qarnin tukkee si maas dégg nga de bari na bu ñu alagee si ñi nga xam ne ñoo leen fi gis ci ay maas moo tax mu ne wa kam ahlak naa bari na bu ñu alagee ay xablahum ñu leen fi jiit min qarnin tukkee si ay maas hum ñoom maas yooye ñu alagoon axsanu ñoo gën a rafet asaasan ci ay meebul dégg nga de ñoo leen gën a rafet ay meebul fuuf dégg nga de wariyaan ak gisuwaay ñoo leen gën a rafet moobul ak ay gisuwaay gis nga ko de seeni moobul lu rafet la ñu taaral seeni kër yi fa tabaarakallaahu ak yenn
yi nga xam ne def nañ ko seen kër nga koy gis mu daal di rafet mu ne maas googa alak nañ leen bëri na maas guñ alak koo xamante ni lii ngeen di tiitaroo ñoo leen ko gënoon a rafet fuuf waaw te ba mbugal mi ñëwee mbugal nañ leen xol waxal ne man kaana képp koo xam nekk na fii dalaalatin ci sànkute waxal yooyu yéen su ne képp koo xam nekk na ci sànkute bañ saa jóg faliyam dut dana mu tàllal lawu ñeel ko arrahmaanu yàlla maddan ak tàllal yàlla dana ko tàllale ci képp koo xam dafa ne si ak ñu sànkute ne si ak mbon bañ saa jóg yàlla fa tabaarakallaahu koy tàllal rek si àddina rek fa tabaarakallaahu muy dund rek bañ defe ne kii sax dootul dee waaw atay saaraaw ba nga xamante ni gis na maa yoo doona la dëxal na ko wala nga ne maa la nga xam ne yoo doona des na atay saaraaw ba nga xamante ni gis nañ maa la nga xam ne yoo doona des nañ ko dëxal maanaam li nga xamante ni dëxal nañ ko benn alansaabu mu doon mbugal lu mel ni ñi ray leen sa xare ba jàpp leen wa imma benn asaata mu doon bis penc ñi mbugal leen ci bis penc dégg nga de bu baax ba buñ gisee loola nga xam dig nañ leen ko benn ñi ray leen ci xare wala ñu jàpp leen jaam wala mu yowmal xiyaam ñëw ñu mbugal leen ci safaraay jahannama fa sa yaxlamuuna xees nañu xam waaw tax di tëkku la man képp koo xamante boobaa loolu bu ñëwee ñu ray leen ci xare wala ñu jàpp leen jaam wala yowmal xiyaam ñu mbugal leen yàlla ne fa sa yaxlamuuna xees nañu xam de man ka nga xamante ni huwa moom charrun moo gën a bon makkaanan ci place wala moo gën a xées makkaanan ci place wa adhafu te moo gën a lompañu jundan ci soldat de dégg nga de bu boobaa bu mbugal mi ñëwee benn ñi ray leen ci xare wala ñi jàpp leen ay jaam wala bis penc ñi leen di tàbbal jaxanam di leen lakk boobaa danañ xam bu gën a bon ci place seen place boobu ñu doon damoo danañ xam ban place moo gën a xees danañ xam ñoom ñoo leen gën saxawaay wala ñoom ñoo leen gën a rafet ay garam place de ndax bëri na buñ allegee ñu leen fi jiit ci ay maas ñoo xam ne ñoo leen gënoon rafet ay meebul ñoo xamante ni ñoo leen gënoon rafet ay gisuwaay maanaam li nga xam ne si lu aju seen wàllu alal la nga xam ne danga koy gis fa tabaarakallaahu mu taaru lool seen meebul yi dégg nga de mu axsan moo gën a ñooy gën a asaasan si ay meebul wari yan ak gisuwaay waaw ngay gis seen meebul yi rafet ak seen maanaam li nga xamante ni am nañ ko si ay bagage nga gis maanaam li nga xam ne yaa ngi koy gis ñu moom ko daal mu ngi taaru yow yàlla nee na ba mu ñëwee ba mbugal mi ñëwee dama leen a alal léegi nag yàlla ne képp koo xam ne mu ngi si sànkute mu koy tàllal rek waaw dégg nga de tàllal rek mu ne si mbon rek waaw bu dee di keñ taxañ ko loolu yëpp mbugal ko waaw mu ne buñ gisee nag la nga xamante ni gis nañ ko dëxal mooy mbugal ma lu mel ni ñi ray leen wala ñi jàpp leen wala sax ñi yamal xiyaam ñu mbugal leen su boobaa danañ xees nañ fa sa yàlla moona dégg nga de boobaa fa sa yàlla moona xees nañ xam man ka nga xam ne boobu moom sarun moo gën a bon moo gën a xees makkaanan si place wa adhafu te moo gën a doxe du jundan si soldat boobaa danañ xam kan moo gën a xees place si place yi ñi ndamoo ak kan moo gën a lompañu wala nga ne wa adhafu ak kan moo gën a lompañu jundan si soldat ak gën a néew doole soldat dégg nga de ndax jullit ñi ñoo gën place gën ay garam place gën ndax jullit ñi ñoo gën a ëpp doole ay soldat ndax ñoom seeni soldat saytaane yàlla jullit yi seeni soldat mooy malaaka yi kon kay jullit ñee gën malaaka te jullit ñee gën kon ñoo gën ay soldat ndax jullit yi malaaka yi ñooy seen soldat ñoom saytaane doon seen soldat tabarakallahu bu ko defee ñoom ak seen saytaane yëpp la yàlla di boole dugal ci safara si de yàlla ne woyeesi du te dana mu doole allahu yàlla ala si ne gaa ñi nga xamante ne axtadaw jub nañ mu ne dana dolli axtadaw jub nañ lan la leen di dolli mu ne hudan jub ñi nga xamante ni jub nañ yàlla dana leen dolli njub de wal baaqiyaatu saalihaatu way des yiw yi dégg nga de xayrun moo gën xenda rab ko fa sa borom sawaban si fay wa xayrun te moo gën maradan si delluwaay mu ne wal baaqiyaatu saalihaatu yi dégg nga de fa tabarakallahu
nee na yéey moo gën fa sin borom mooy subhanallah alhamdulillah laa ilaha illallah allahu akbar dégg nga fa tabarakallah wala subhanallah walhamdulillah allahu akbar gis nga yooyu baa xeetu saalihaat na nga gis ne boo jullee def ko te ko laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahu ala kulli shay'in qadir baa xeetu saalihaat yi bëri na des yooyu des bi yiw yi loo gis lu yiw rek tabarakallah te sin borom gërëm ko ne sa loolu de xayrun moo gën xenn rabbika fa sa borom sawaaban si fay wala si yol wa xayrun te moo gën maradan si delluwaay te moo gën si delluwaay de waaw fa tabarakallah kon boo delloo da nga dellu ak yóbbal bu rafet de waaw mu ne afraayta soloma alla si ka nga xamante ni kafara weddina bi ayatina sini ay mu ne soloma ka nga xamante ni weddina sini ay mu alquran ku mel ni Asim nu Waayil dégg nga de waxaala wax na la ootayi la xaala wax na la ootayanna la ootayanna danaa la jox malan alal wala dan ak doom dégg nga de kii Asim nu Waayil moo waxoon xabaab bun art na ko dafay raloon xabaab ñëw di ko fayeeku mu bañ xabaab na ko bu yamal xiyaamee dag ma fay mu nañ dem bu boobaa danaa la fay alal ak doom bu boobaa yamal xiyaam dana tal leneen lu fayee doomam yi alalam waaw moom daal mu ngay fayañal waaja ndax waaji ñëw na faye ko bor mu ne ko mu bañ waaji na ko bu yamal xiyaamee bu ndekkee dama ko fay mu ne ko waaw boobu kay boo bëggee sax ma teg ci ay doom fay la alal ba joxaale la sama doom yi moo tax mu ne afraayta solom ala si waaja nga xamante ni kafara wedina bi ayatina suñu ay yi waxaala wax na la utayan na dana la jox maalan alal wala dan ak doom boobaa boppam lay tal de saak mala muy joxe alal ak doom ndax boobaa doom boppam lay tal bàyyi boppam lay tal de dégg nga de yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim de dégg nga de alal mënta jëriñ foofu kenn dara doom mënu fa jëriñ kenn dara lu du xol ba mucc rek tabaar xol ba sell rek dégg nga de yàlla ne atallah ndax dafa yër alxayba xaybu yàlla ne ndax dafa yër xaybu dégg nga de ndax dafa yër ak xaybu ba xam ne moom daal fa tabarakallah ay mbiram lépp baax na amit taqasa wala sax dafa jàpp xenda rahman sa yàlla xax dan kóllëre wala ndax dafa jàpp xenda rahman sa yàlla xax dan kóllëre waaw mu ne sax ndax dafa yër xaybu wala dafa jàpp si yàlla kóllëre goo xamante ni fa tabarakallah kër yama xiyam yàlla da koy teral wala amit taqasa wala dafa jàpp xenda rahman sa yàlla xax dan dëhël doo koy firee mu gën a ñëw mu ne ndax dafa jàpp si yàlla ak dëhël bu ko yàlla dikk bu yama xiyaamee mu jox ko kalla jajjil duñ ko jox dara sa naktubu danañ sàkkoo bind maa la nga xam ne yoqool mu ngi koy wax maa la nga xam ne yoqool dina ko wax dégg nga de wala nga ne sa naktubu danañ sàkkoo di bind maa la nga xamante ni yoqool dina ko wax wala yoqool mu ngi koy wax si wax yi ñaaw yi muy wax wan nammudu te danañ tàllal loo ñeel ko minal asaabi si mbugal wala wan nammudu te danañ dolli loo ñeel ko minal asaabi tukkee si mbugal maddan ak dolli danañ ko mbugal fullanti mbugal ma dolli ko si dégg nga de mu ne ko waaw léegi nag moom bu fekkee ñu ngi koy fayee ko bor ko fayee ko bor ñëw mu bañ ne du ko fay mu ne ko bàyyi naa la ak yàlla bu yow ma xeex ne dag ma fay mu koy xoy ñal na dinaa la fay sax ba tegal la si doon yàlla ne ndax dafa yër xaybu ba xam ak yaqin moom na ku mucc la wala sax dafa jàpp si yàlla dëhël boo xam ne liñ ko war a jox yama xiyam la ak tiyaaba mucc yàlla ne jàjjil xelul dégg nga de duñ ko jox loolu mu yaakaar dara te yàlla ne danañ bind lépp loo xamante mu ngi koy wax moo tax mu sànna ko tëbu danañ sàkkoo bind maa la nga xamante ni yaqoolu mu ngi koy wax dégg nga de war na mu du ta danañ dolli la woo ñeel ko mi asa tukkee si mbugal maddan ak dolli waaw war na mu danañ dolli wala danañ tëbb mooy danañ dolli rek la woo ñeel ko mi asa tukkee si mbugal maddan ak dolli maanaam danañ ko tëbb mbugal tëbbaat ko mbugal maanaam dañ koy ful daal
dégg nga de yàlla nee na wa narisu te danañu ko doon maa yaqul li nga xam mu ngi koy wax loolu ñun yàlla ñoo koy doon moom yaak alal ya fa tabarakallahu mu fekkoon am na sañ-sañ ci doomam jëkkay yàlla bu koy rey du ko rey alal ji day dee bàyyi ko fi dégg nga waya dina dinañ ndik mooy yawmal xiyaam fardan waaw dinañ ndik yawmal xiyaam fardan wéetu kenn par kenn waaw laa maala lahu wala walada yawmal xiyaam ñëpp danañ ñëw su boobaa nag amul doom amul alal waaw su boobaa amul doom amul alal mu ne wattaqasu jàpp nañ ñoom yéeféeri Màkka yi min doonillaahi walis yàlla alihatan ay yàlla ay xërëm dégg nga de wala nga ne wattaqasu jàpp nañ ñoom yéeféeri Màkka yi alihatan ay yàlla ay xërëm di ko jaamu min doonillaahi walis yàlla de li yakunu ngir nañu nekk lahum ñeel leen ay san di ramm ngir xërëm yooyu rammu leen de kalla ñu ngi jaamu ay xërëm ngir xërëm yi rammu leen de kalla jaajil dégg nga de xërëm yooyu mënuñ leen de tee ñu mbugal leen de wala xelul wala kalla wallahi xelul wala kalla wallahi jaajul dégg nga de wala nga ne kalla wallahi dégg nga mbugal yooyu maanaam xërëm yooyu ñuy jaamu du leen tee ñu mbugal leen de sa yakfuruna dañ saakoo weddi dégg nga bi ibadatim ci jaamu gën leen doon jaamu de boobaa xërëm yi danañ weddi am na fu mu waxee maakaano iyana yaxbudun waaw maakaano iyana yaxbudun waaw yoo demee xasas danga ko fekk maakaano iyana yaxbuduna ñun de jaamu leen ñoon waaw loolu la xërëm yi wax maakaano iyana yaxbudun jaamu leen ñoon den nekkoon seen bànneex waaw moo tax mu ne sa yakfuruna danañ saakoo weddi ñoom xërëm yi bi ibadatim ci jaamu guñ leen doon seen ak jaamu guñ leen doon jaamu maanaam xërëm yi danañ weddi wala nga ne bi ibadatim seen ak jaamu guñ doon jaamu xërëm yi dañ ko weddi ne loolu am bu ko defee wa yakununa dinañ nekk di dan di ay noon xalim ci ñoom bu ko defee nag noon la ñuy doon ci foofu nag ñoom ak xërëm yi coow li jóg nag waaw mu ngi noonu moo tax mu ne wattaqasu jàpp na ñoom yéeféeri Màkka yi alihatan ay yàlla min doonillaahi wala si yàlla muy ay xërëm di yakunu ngir nañ nekk loolu ñeel leen ay santi ram ngir xërëm yi ramu leen ëllëg waaye loolu gàtt xel la kàlla wallahi xam nga ne wala kàlla wallahi jaajul xam nga ne mënul leen nay tere mbugal mukk xërëm yooyu mënta fexe ba duñ leen mbugal sa yakk furuna ñu ngi danañu saakoo weddi bi ibadatim seen ak jaamu dégg nga de ñoom xërëm yi danañ saakoo weddi ci jaamu gu leen yéeféeri doon jaamu danañ ko weddi ne lii du dëgg ñoom ñoo toppoon seen bànneex bakkan rek waaw wa yakununa te danañ nekk di dandi ay noon alim ci ñoom te danañ noonoo foofu sa sensi waaw nga dem suratu xasas mu ne maakaano iyana yaxbuduna ñun xërëm yi ne nekk jaamuñ ñu woon ñoom ñooy jël yett ñu teg ñi ne si lu leen neex rek xam naa fii dañ koy yeewlu ñu may ci wax jeex na suñu borom la da si dégg suñu matak yooyu ñu koy suuf baax in uridu illa l-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah tawakkal wa ilayhi gërëm sant taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfiq ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla
la ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg del si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne